Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Duma wax ni Ragnane bi checkpoint la wala bok duko nek à 100%. Parce que Ragnane bi pour mën ko comprendre il faut ñu xam lan motax yalla décider ko non. Ndax boba yi xew yeb xewna yonent bi famu toll ak cieur gi mu gaddu ak ni ruham toll il fallait que yalla am fu mu naté ba xam lool yeb mu jul dépassé en quelque sorte entendement xana xamone Ragnane nga ba yenen tibé accé ci yalla bu sigi woni du ko fa gis bu sigi woni du ko fa gis lan motax ndax bobu mom mi yenen tibé synchronicité bim am ak boroma taxna mu xamné cër yek yenen yonenté gek yépp amul ben valeur ci ay bëtam boromam rek té xamna ni boromam lim koy soppé moy momin mu xamni mom moy jaam té kon amna lo xamni en tant que jaam waruko mais mieux que ça mission bi mu yoré ndax bu fekkon tek na bëd yalla déllu wa ci su fekki nit ñi du mëna tollok ñom du len meuna comprendre te bu len meunul comprendre du len meuna jeriñ kon nak il fallait mom en tant que yonenté bi mu xamé liko yalla di doyé ci moment bo ak limuy neex yeb affaire bi yeb li la test la kon nak buñu né checkpoint la meun nañ ko xawa nangu mais ba légui bokul ndax fofu ba légui démarré la sore guñu kon nak natatel kon nak affaire bi fofu la fi yalla di naté yonent bi mais xam nga dafa am lo xamni pourtant ya ko laccé est ce que mag ñi dina jaar ci lool mais bien sûr amul tax xam nga ma fi waxon ni julit fek demo ba iblis munutul dara ci yow mata go julit mais magit di nitu yalla di missionnaire lolou bokku na ci liñ lay ñëk former min asaman ak la fa yalla dexey mais mieux que ça ci bir dundu lolou yeb nga jaar ci même chemin bobu comportement ba ngay am ci yoon ba mais meun nga fa amé lepp ba nga ñaké fa lepp ndax bu féké da nga fa bëgg dox daagu fa melni ya yonent bi té mom sax du ko fa def ndax kén yaré wuko non mais musiba dal la bu né da nga fay jaar yakamti ba bëggéré tal né do xol dara ndax rek yakamti ag ci bureau ba ah mais xébal nga boromam borom bi alalam musiba dal la ca boy dox nak bëgg reer fu ne bëgg lu ne nga xol ko bëgg lu ne nga lijeenti ko ah wa yaangi tarel nit ñi di musiba dal la kon nak fofu aussi checkpoint le mais pas par rapport ak yonent bi mais par rapport ak ñi ko don na fofu mom moy baromètre mom moy standard bi comportement bam amone bam fay jaar loko gëna jégé gëna raw kon nak buñ né checkpoint fofu mën nañ ko nangu ah yakarna lèr té dajé bi amna solo man dé yalla xam na ni li ma daxolol moy togon nek spectateur rek yalla xam na ko
ndax da fay neex ngay gis say mbokk pass di yek ci ñom leer gi nek seen deun seen kilifa def ko fa muy genn di rayonne di jaillir mais c'est extraordinaire spectacle bu toll nonu dara mënu ko dox motax yeen say dayal may bay rek mo top mané nek nongo da ci bax ni mo koy faral di waxe yalla li xeb di dolle yalna yalla deugereul ceeri gëna ubbi xol yi gëna defar xel yi gëna ar jom yi te sam pass pass yi sutural yitte yi te dolli wé Maxton Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.